bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi din subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim mbokki groupe Minhaj gannaaw bañ sante yàlla di dellu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan jàmm yàlla ak xéewalam yàlla na ko yàlla sotti kenn ku nekk ci yéen ñu del si waat ak yéen ci suñu waxtaanu néegu sëy comme niñ koy defee àjjuma bu jot bu jàppandee rek tey ñu ñëw ak yéen ci benn thème boo xamante ne bii dañ naan dañ ko boole ñëpp muy sutura ku nekk xam nga ne sutura de lu baax la ci nit li olofi naa nit dafay am bàmmeelu biir muy sutura ñu gis ne jamono bii ñu toll ak internet bi fi mu toll xawente sutura yi bari na yàqante der yi bari na waxante lu ñaaw bari na lu waay xamal moroomam weer ko ci TikTok bi lu waay xamal moroomam weer ko ci YouTube bi lu waay xamal moroomam weer ko ci Facebook bi da ngay dugg ci YouTube bi da ngay dem ba benn instant da ngay tiit ci ne sutura yi ñuy génne ñuy xawante sutura yi ñuy xawante ndax xam nañ kenn ku nekk ci ñun tey am na loo xamante ne bii bu ko borom subhanahu wa taala génnewee ci yow dootoo jar dara néegu sëy yi jëkkër a ngi weer jabar jabar a ngi weer jëkkër xarit yi ñi ngi weeronte doomu ndey yaa ngi weeronte dëkkandoo yaa ngi weerante ñu bokk liggéeykaay ñi ngi weerante ku nekk yaa ngi jéem a weer sa morom di yàqub deram ngir kooku bañ a tekkeeti dara ci askanam wala mu bañ a tekkeeti dara ci société bi muy dund wala mu bañ a tekkeeti dara ci liggéeyu kaayam wala mu bañ a tekkeeti dara ci néegu sëyam bi muy sëy wala mu bañ a tekkeeti dara ci koñ bi nga xamante ne bii dëkk na ko lan mooy suñu problème ci xawente li nga xam ne moom mooy sutura te kenn ku nekk ci ñun nag am na looy nëbb loo xamante ne bi tey ni ngay xawee sa sutura moroom di ko weer mu ñëw dénk la mbiram nga war koo mën a denc dencoo ko waaye tey am na lu metti wala lu sew loo ko xamal lu mu tuuti tuuti rek mu am benn jote bu ndaw bi ngeen jote rek nga daal di jël sutura boobu ndeysaan nga daal di koy tas wili pande dundu nit ki yàqu dundam tey am ñoo xamante ne bi dañuy dem ba dañuy ragal dañuy tiit ngir lan ngir tey li ma nit xamal nga gis ne daf ci am doomu aadama yoo xam ne dañuy chantage nit ngir lan ngir am na benn mbir buñ ko xamal dañ koy chantage ci dundam kooku dundam yëpp du ci am dal ngir na am na lu mu def nit xamal ne ko te nit boobu nekkul nitu sutura te pourtant nit boobu xamal la loolu wa war laa mën a weer ba tax yow fu mu toll mi ngi lay chantage ci xaalis boo koy jox wala ay lu mu lay sant nga di ko defal ndax am na lu mu la xamal pourtant moom de am na loo xamante ne bii borom subhanahu wa taala mi ngi ko ko yiir mi ngi ko koy suturaal te yow xamoo ne kooku am na loolu te bis boo ko xamoon dootoo nangu mu santage la mais yàlla mi ngi ko sàng sutura waaye moom nangu laa sàng sutura mu nekk lu doy waar nga gis ay nit yoo xamante ne bii dañuy toog vidéo wàccee di wax ci tiwru diw jël photo diw taf diw mii nga xam ne nàngam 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 mu dem di wax ci moom di wax ci moom di wax ci moom ba yow boo nekkul jullit bu ragal yàlla ndax borom subhanahu wa taala am na lu mu wax nee na in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu defoo tabayyan leerlu woo wala sax du sa mbir waroo koo leerlu waaye nag ñu di ko sol say nopp ci diw mii li mu def diw nii la mel lii la def lii mooy ay jikkoom lee lay def ci lii lay dugg ci lii lay génn ñuy yàqub deram ñu yàqub deres góor yàq deres góor ba góor soosu dooti tekki dara ci jamono ji nga xamante ne bi mi ngi koy dund mu bari lool ndeysaan keroog benn xale bu jigéen jël na ma sama PV ne ma dafa am benn nit bu ma doon waxtaanal sama vie privée di waxtaan ak moom sama lu bari mu xëy ba pare nag menacé ma ne ma soo ma moytuwul li nga ma wax ci sa bopp yëpp dinaa la weer ci WhatsApp bi subhanallah alazim di ko menacé ne ko soo ma moytuwul te jotewu leen dara mu ne ma jotewuñ dara mu ne ko boo ma moytul li ma la xamal yëpp nga wax ma ko
dinaa la weer ci WhatsApp bi moo tax tey kenn ñemeetul xarit dangay am sa xarit di waxtaan ak moom sa biir di waxtaan ak moom sa bitti am ci moom confiance lu ne nga dénk ko ci sa néegu sëy ci say am di ci sa mbiri bopp ci loo doon nëbb nga gis ne moom war nga koo mën a wax xëy na soxla nga xalaatam bu rafet xëy nga soxla na mu conseil la xëy na mu dem ba ci biir mu jël loolu moom def ko arme tey secret yi mu la xamal mu def ko arme dem ba da ngay dox dégg ci ay wax yoo xamante ne bii da nga naan wax jii de diw mii laa ko waxanteeloon tey sama sutura la woon de ma dénkoon ko mu jël sutura boobu génnee ko mu dem ba ci dal ca tey yenn ci ay nit yoo xam ne dañoo siiw ndeysaan ci seeni mbiri bopp parce que doomu aadama bu nekk yàlla nattoo na la am looy nëbb waaye yàlla nattoo na la it am na doomu aadama boo xam ne mënoo koo nëbb sa dara ñu ëpp boog ci nit ñi am nañ koo xamante ne bi lu metti metti moom la ñuy waxal seen biir moo tax dama naan ni dafay am bàmmeelu biir ni dafay nekk koo xam ne kuy garder secret lay doon nit ku lu ngeen jote ak problème bu ngeen mënti am lam la dénkoon bu ko génnee mukk suturaal ko ci ne yow de am na loo xamante ne bii tey jii borom subhanahu wa taala mi ngi lu ci yiir te bu ko wuññi woon rek sa der yàqu te buñ fàtte yonent bi sallallahu alayhi wasallam de nee na képp ku teggil ab jullit njàqare ci àdduna yàlla dina la teggil njàqare yi bisu penc waaye képp ku suturaal ab jullit ci àdduna yàlla dina la suturaal ci àdduna waaye dina la suturaal ëllëg yowmal qiyaama fan la daaneele mu ne de yàlla mi ngi ci soxlay jaam bi feek jaam bi mi ngi nekk di dimbali mbokkam mi ngi taxaw ci soxlay jaam bi feek jaam bi mi ngi nekk di dimbali mbokkam ndax ñun tey hadith yi dañ koy wax nii rek di ko jàng duñ ko jëfandikoo tey sa mbokku jigéen bi ngay jël di ko weer ci TikTok bi ngir ne am na loo ko xamal après boo ko weeree yow lan nga ciy am yàq àddunaam deram yàqu ba ci ay doomam ba ci ay sëtam après yow lan nga ciy gañe sa mbokk mu góor mi ngay xaawi suturaam mi ngay weer ci ay nit jotaay bu ngeen toogee ko fa ubbi ay groupe WhatsApp uniquement pour nit di yàqub deram di wax ci moom lu ñaaw ngir yàq dundam après bu ngeen paree lan ngeen ciy gañe sa xarit bi nga nekkal ci société bi ngeen di liggéeyandoo nga gis ne tey mi ngi avancé woo nga ne am naa lu ma ko xamaloon naa jël loolu ma weer ko ci ngir liggéeyam mën a yàqu dootu am dalu pour mën a liggéey naa ko déstabiliser ko ci dundam ba nga xam ne dootu talati boppam lee rek mooy nekk problème am nga weer ko yàq dërëm ci biir société bi yàq dërëm ci biir entreprise bi yàq dërëm ci biir jaamia bi yàq dërëm ci biir école bi yàq dërëm ci marché bi yàq dërëm ci fépp fu mu mënti nekk ëllëg si biir bi nga gannaaw bi nga yàqee daram nag léegi ba pare ba weer ko ba wuññi awraam ba wuññi suturaam léegi après yow lan nga ci am lan nga ci gañe après yow lan nga ci gañe yow sama mbokk lan nga ci gañe bi nga paree ki nga jël photom na ko taf ci YouTube bi wala ci TikTok bi wala ci Instagram bi wala ci Facebook bi boole ci bind ci moom wax ñu moom ci ay wax yu ñaaw ne diw mii la nii la mel naa la mel yàqub deram ba sa xol fiix léegi yow bi nga paree lan nga ci am moo tax saa boo jógee di yàq deru nit ba nga wax ba sa gémmiñ fees dell ak tiflit yooyu yow yaa koy wan naat moo tax sama maam da doon wax naan lu waaye wax wan na ci sama yaay laa ko déggee mais sama maam da doon wax naan lu waaye wax wan na soo waxee yàq nit ba sa xol ba sa gémmiñ fees dell ki lor yooyu yow yaa koy wan naat mu del si ci yow kon lan nga ci am gannaaw ba nga weeree nit sa jabar la yéen a ngi nekk ci biir néegu sëy am na sutura bu ngeen séq sutura boobu tey ji yaa ko xam mu xam ko nga weer ko te mi ngi ak sa njaboot après gannaaw ba nga ko weeree yow lan nga ci am yow boroom kër sa boroom kër la yéen a ngi séq néegu sëy sutura boo xamante ne bi am na ko mu nekk ci seen diggante mu nga di ko nëbbal ba mu neex nga génn weer ko tey après yow bañ nga ko weeree yow soxna si weer sa jëkkër jooju te séq ngeen njaboot tey bi nga ko weeree lan nga ci am sa xarit la koñ bi ngeen bokk mu jege la lool ngeen di waxtaan guddi ak bëccëg suba ak ngoon nga xamal ko biiram xamal ko bitteem nga xëy na ko dàng ci WhatsApp bi wala ci groupe WhatsApp jël photom ne ko fa faa nga teg
daal di jël audio yónnee wax ci moom wala audio yi ngeen doon waxtaanante nga jël audio yi daal di partager tas muy daw nga yàq àdduna nit après bi nga paree lan nga ci am yàq deram ndeysaan mu nekk di ko misère di ko xalaat di ko jooy nga naan ñaw ne woon naa ko suma moytuwul di ko damoo di ko tiitaroo après bi nga paree lan nga ci am mbaa xam nga ne kamaatu diinu tu daanu li nga leble noonu bis day ñëw mën nañ la koo fay bis day ñëw mën nañ la koo fay kon tey ñun lan mooy suñu problème ci yàqante bi te dafa law nag ci fànn yépp dul ne kuréel bii la am kuréel bee amu ci kuréel yépp la am yàqante der bi weeronte bi xawente sutura bi jël photo jàmbur taf jël ay audio jàmbur tas weer nit tey ci kuréel yépp la am amul kuréel gu ci mucc amul kuréel gu ci mucc dañ naan kay xay na ci biir kuréel yi am na nit ñoo xamante ne bi jomb nañu di weer nit ak luñ la xamal jomb nañu di xaawi sutura nit parce que lan la parce que seenu ngëm moo fa yegg seenu nite moo fa yegg seenu am xel moo fa yegg seen xam ne tey mën nga xaawi sutura nit ëllëg yàlla wuññi tey say sutura tey moo fa yegg ci seenum xel ba tax duñu xaawi sutura nit mais tey ci biir ñooñu am na ci ñoo xam ne ñooy weer nit ñooy yàq deru nit moo tax tey ñi nga xam ne seen liggéey mooy nit dañoo jaxasoog ay nit saa boo xëyee message wàcc sa téléphone saa boo xëyee am ku la woo saa boo xëyee ñu dénk la secret nañuy denc secret yi jàmbur yi bul mere nit ba xaawil ko suturaam bul mere nit ba wili pande lim la dénkoon bul mere nit ba jaay ko ci internet bi bul mere nit ba nga xaawi li nga xam ne moom mooy secret bu la ko daray àdduna jaral yow sama mbokk mu góor bu la ko daray àdduna jaral yow sama mbokk mu jigéen nañuy yiirante borom subhanahu wa taala ko bari sutura la kenn ku nekk ci ñun tey jëf nga jëf joo xamante ne bii tey yàlla bu ne woon muret mbalaan mi rek nga yàqu kenn ku nekk ci ñun tey kenn mucc ci nag jëf nga jëf joo xamante ne bii tey yàlla bu muri woon mbalaan mi tey rek nga yàqu àdduna yàqu àllaaxira kon bu la yàlla suturaalee muur la mbalaan moom fatt na mbalaan mi yaatu na muur na la ba nga xamante ne bii sa dara sennut kon fexeel ba mbalaan moomu la yàlla muur rikk waaye mbalaan moomu dugal ci sa mbokku jullit ba bu ko weer mbalaan moomu yiir ci sa mbokku jullit ba bul xaawi suturaam mbalaan moomu yiir ci sa mbokku jullit ba bul xotti ay awraam ci bit ndax ki la yiir mooy borom bi di seen borom ngeen bokk ko ki la suturaal mooy borom bi di seen borom ngeen bokk ko ki tax sa dara sennul mooy borom bi di seen borom ngeen bokk ko kon tey boo demee ba bëgg a xaawi sa sutura mbokku jullit duggaatal ci sa ruq mën a kan nga toog nga natt sa bopp ne man waaw lii ma bëgg a génnee pourtant de kii li mu def ma def naa lu koy yées de ndax tey ji suñ ma weeroon dina ma neex nga daal di dellu ginnaaw waaye déedéet damay defanteeg moom dinaa yàq dundam da nga ciy gis ku taxaw ci internet bi teg photo nit ne woon naa la dinaa yàq sa dund waaye léegi boo ngay gannaaw ba nga yàqee dundam lan nga ci am na ci ñoo xam ne duñ la xamal dara nag waaye ay sos lañ lay tegal parce que dafa am nit ñoo xam dañoo ñeme yàlla li ma gën a ragal mooy sosal nit jël photo nit ne ko dàng ci WhatsApp wala nga ne ko dàng ci YouTube bi wala nga teg ko ci Instagram bi wala Facebook bi ba pare sosal ko sos wu ne weng nag mu leer na la ne sa digganteeg yàlla wallahi lii ngay wax ay sos la lii ngay wax amut danga ko sosal tiitoo rafoo xalaatoo bis malaaka mi dina la yee na la lii nga sosaloon sa mbokku jullit mii ba pare jël photom àdduna war nga këpp ñëpp ku dox daj ci ku dugg ci internet daj ci loolu daj ci kàddu yi nga ko sosal te munta faxasu ba set ndax la ka lay yàq fa wax ji jëm yow mi bëgg a setal sa bopp sa kàddu mënul jëm foofu te lépp nekk ay sos gannaaw ba nga ko defee ndax ba nga ko defee ba pare tiitoo te bu la jullilee ñaari rakka yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaanu ku ñu tooñ digganteem ak asamaan amul kiiraay ay bu la jullilee ñaari rakka ba ñaari rakka yooyu dal ba bal bi tourné ci sa kaw su boobaa jéggal ma taxul mu fay baal ma taxul mu fay ndax ñaanu ku ñu tooñ yàlla du ko delloo kon moytul ma ñaanu ku ñu tooñ kon nañuy suturaalante
nañuy yiirante nañuy jëlalante ku la dénk secret wallahi danga koo doy moo tax mu dénk la ko ki la dénk biiram danga koo doy moo tax mu dénk la ko ki nga xamal ay mbiram danga koo doy moo tax mu dénk la ko ñaata buntu kër la romb ñaata buntu néeg la romb ñaata ci ay jëmm la romb sa jëmm rek doy ko ngay góor wala ngay jigéen mu ñëw dénk la ay mbiram uxti man ne nangam ak sàngam ak sàngam ak sàngam ci sama borom kër nga déglu ko mu wax ba yullee ko ba jeexal nga ree ko defal ko pare nag yow jël sa téléphone ku nekk nga ko woo ko ne ko diw de léegi la jóge ci man nee na nangam ak nangam ak nangam laay moom ne ndekte day sagu rek diw de nangam ak nangam kek àndandoo xàqtaay bon ndekte looloo am lan mooy kaa bi kaa laa gën a ragal kaa jël nañ ko nag kaa bi mooy lan mooy xawi sutura ay nit kaa bi mooy lan mooy weer nit kaa bi mooy lan mooy wuññi awray nit kaa bi mooy lan mooy fekk ay nit ñoo xamante ne bii fa ñuy làqu di def seeni mbir ña nga fay làqu di ko def bis ñëw nga xam ko rek daal di jóg weer leen ñu ne dàng ci internet bi tey lii mooy kaa bi lépp mooy wuññi ay awray gor loolu du kaa de mbokk yi kaa bi du loolu de kaa bi mooy ëllëg nga fexe ba noo jubooweeg sa borom kaa bi mooy nga fexe ba ëllëg bu la malaaka bi yeewee ci bàmmeel laaj yam lay laaj nga tontu ko kaa bi mooy nga fexe ba ëllëg yowmal qiyaama nga bokk ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ramm kaa bi mooy nga fexe ba waxtu juróom yi nga di ko julli kaa bi mooy nga fexe di wooru sunna yi kaa bi mooy ngay fexe di suturaal sa yaram kaa bi mooy ngay fexe ba sa làmmiñ mi nga di ci wax lu baax lii mooy kaa bi mooy ngay fexe di zikr sa làmmiñ bii di tooy ci tudd yàlla sa xol bii di yëg borom bi subhanahu wa taala ci kaweem ci màggaayam moom mi nga xamante ne bi bëtam bi nag daj na fépp te bu la yàqee nga yàqu bu xawee sa sutura nga alaku tey loolooy kaa bi waaye déedéet ñun kaa bi jël tey mooy fekk benn Seyda Mariama Dieng bu toog ci ruqam xamoo nu mu toogee ci néegam ngay dox sol sa dàll ba dugg biir këram fekk na mu toogee nga génn saa bu defee audio ba waxtaan ba pare nga jël nit ci suuf ne ko ki doon wax léegi xam nga ko maa dem ba këram moom da nangam ak sàngam lan nga ci am après lan nga ci am moom da jëkkëram nangam après lan nga ci am damaa joxe exemple ci Mariama Dieng après lan nga ci am lan nga am ci loolu am ñoo xamante ne bii saa bu ñu jugee dinañ xam tey dara ba nga lal ci sab lal ngir lan ngir wut lu ñu yóbbu dinañ xam lu nekk ci sa néeg ngir xaawi sa sutura dinañ xam ci lob ceeb ba ngay sóor ngir xaawi sa sutura dinañ xam li la sa borom kër jox sa dépense ngir xaawi sa sutura am ñoo xamante ne bii dañoo jug nekk ay shayatinul ins yoo xamante ne bii ñoom seen àdduna yëpp kaa li ñuy kaa lu bon la ñuy kaa kaawuñu lu baax ci lu bon rek la ñuy kaa jëw la ñuy kaa sos la ñuy kaa fen la ñuy kaa xaawi sutura nit ci la ñuy kaa wuññi ay awra yi nit ci la ñuy kaa ñoom seen àdduna yëpp loolu la ñuy kaa avec ça yow nga ne jigéenu jullit la avec ça yow nga ne góor jullit nga xalaataatal sa bopp xalaataatal ni ngay kaawee nit ñi bis buñ la kaawee noonu ndax dina la neex te ku bàyyiwul toppi sutura jàmbur yi ne danga koy kaa bis dinañ ñëw yow di nga doy sëkk kaa te su boobaa di nga am lu la doy kon nañuy suturaalante nañuy yiirante nañuy nëbbalante awra ñi wuññi nañuy bàyyi awra jàmbur yi ñuy xotti di ko wuññi ci internet bi sabi àlla nañu ragal yàlla ci jëwante yi ñuy def ŋàññante yi ñuy def yàqante yi ñuy def yàqante der yi ñuy def nañu ragal yàlla ci loolu maa ngi jéego dama amoon gàllankoor bu ndaw moo tax dafa bokk ci nite ci nekk gor nekk jullit nekk garmi mooy bu la nit dénkee secret bu la nit dénkee biiram bu la nit dénkee léppam dénk la suturaam noonu mu la ko dénkee ci say nopp mu jox la ko ba pare nga déglu ko ba mu jeexal nga tontu ko ca la nga koy tontu wallahi wanaasu ko mu nekk bàmmeel bi ci sa biir wax jooju na biir bi nekk bàmmeelam wanaasul loolu mu nekk bàmmeel ba nga xamante ne bii
wax jooju du génn mukk ba keroog ngay dem bàmmeel. lii moom moo lay yëkkati lii mooy grandeur lii mooy tax nit ki nekk koo xamante ne bii dafa bokk ci liy matal sag njullit min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. tey xaawi sutura bi ngay def tey bala ko boroom di dénk mbiram bu ko xaawi. doo ci am dara, doo ci am benn intérêt, doo ci am lu dul merum yàlla, doo ci am lu dul yàlla jéppi la, doo ci am lu dul nga suufe nga doyadi nga defe ne yaa ngi yëkkati sa bopp fekk wàcceel nga sa bopp. nga defe ne yow da nga dëggu déedéet loolu du dëggu, nga defe ne da nga direct déedéet loolu du direct. da ngay dégg ay nit di tiitaroo dama direct, man lu ma nit wax nay doon lu leer parce que lan la nga génnewaat ko nga waxewaat ko. balaa ngaa am loola neex jël sa téléphone saa boo déggee nit wax dara nga jël nit ci suuf, diw mi nga xam ne nàngam, diw mi nga xam ne nàngam. ay nit di la woo 24 heures sur 24 ñu ëpp ci doomu aadama ndeysaan di la jooytu. nit daf may woo Fatima man de nangam ak sàngam. dootoo wóolu kenn, dootoo wóolu kenn ba ci yegg na sax ci ñenn ñi nga xam ne tey dañ ne ñoom dañuy woote tey di xawi ay sutura nit. moo tax dama naan lépp looy digle jiitu ci, bul nekk yor sa jikkoy sondeel di leeral nit ñi di lakk sa bopp. yaa ngi waaraate di woote di yedd nit ñi te yow la ngay woote defoo ca dara. ay nit dañ lay jël ci suuf ne la man de Seyda sàngam dama koo dénk sama secret, waaye mu dellu génnewaat ko wala ma dox ba déggaat ko te ka ma ko wax moom moo ko wax. te kooku ba mu la koy wax daf la wóolu woon moo tax mu wax la ko. moo tax ñu bari dañoo mel ne Fatima Lo nekk ci groupe yi yàlla nee na yonent bi nee na ndax lan ngir wut ay fans, ngir wut ay soppe. moo tax mbokk yi saa su ne nañ ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na sellal suñuy wax yi yàlla na nekk ngir jëmmi yàlla rek moo tax ñu koy wax. suñu jëf yi yàlla na fekk ngir jëmmi borom bi rek moo tax ñu koy wax. mais xaawi sutura nit baaxul. xaawi sutura nit, wuññi awra nit baaxul. nit du wuññi ay awray jàmbur, nit du xaawi sutura nit, nit du weer nit. saa boo demee ba war a jël sa làmmiñ bii pour génnee secret jàmbur muslu ci seytaane nga wan naat ko. saa boo waree jël sa làmmiñ bii ngir xawwi awra jàmbur muslu ci seytaane nga wan naat ko. saa boo demee ba war a jël sa téléphone bii pour xawwi ay sutura nit, wala dugg YouTube bi pour xawwi ay sutura nit, wala dugg ci TikTok bi pour xawwi sutura nit, wallahi sabi Allah muslul ci seytaane nga wan naat loolu. muslul ci seytaane nga wan naat loolu. te xam ne keroog ba ngay muslu ci seytaane tey seytaane mi ngi lay pousse pour yàq la. yàqoo ki ngay weer mais sa bopp ngay yàq. parce que da ngay dem di weer nit di weer nit ba jamono joo xamante ne bi day ñëw saa boo waxatee ñu ne ah koo nga xam ne yàq deru nit rek la mën, bàyyil ma kooku. loolooy jikkoom. day dem ba yow yaay yàqu. foo fekk nit ku mën a xaawi sutura nit, nit kuy weer nit, day dem ba yow yaay mujjee yàqu. ndax saa boo waxee ñaari baat nit ñi dañuy dem ba ne moom bàyyil ma kii nga xam ne lii mooy jikkoom, weer nit rek la mën, lu mu wax du dëgg. day dem ba da ngay suufee, day dem ba da ngay doyadi, day dem ba dootoo am valeur, day dem ba sa personnalité jeex ci yow, day dem ba sa nite dañ, day dem ba li tax ñu naan nit yow day fay jeex ci yow. da ngay dem ba nit ñi dootuñu la nawloo, dootoo am nawle. parce que saa boo waxee ñu ne la yow loolooy sa jikko, yow ku wax nga yàq ko. te yaa ngi ci doon wute yàq nit, mais yàq googu ngay yàq ay nit, xaawi sutura googu ngay xaawi ay sutura, mooy dem ba yow ci sa jëmmi bopp yow lépp loo waxati nit ñi dañ ne du dëgg. ndax lan? ndax lii sa jikko la, danga koo tàmm. da ngay dem ba dégg ci ay nit ñu ne diw de ku ko amulul intérêt mu yàq la. parce que li tax, parce que jikko boobu nga jikko mooy yàq nit. nañuy yiirante mbokk yi, nañuy suturaalante mbokk yi, nañuy nëbbantey awra mbokk yi, nañuy denc secret yi mbokk yi. ku nekk am nga lu la yàlla mën a weere te mi ngi ko denc, mi ngi la ko nëbbal moom subhanahu wa taala. kon nañuy nëbbalante. ki la wóolu ba dénku la biiram nëbbal ko. ki la wóolu ba dénku la ay kàddoom nëbbal ko. ki la wóolu ba dénk la li nga xamante ne bii lu sàkkare la ci moom nëbbal ko. kon nañuy denc li nga xam ne moom mooy secret yi. suñu biir yi na nekk ay bàmmeel. waaye da ngay dégg ñu naan la diw de biiram bi ginaar moo ciy gas.
lépp lu ko waay wax mu génnewaat ko. da ngay dem ba dégg ñu ne xanaa diw ba ci ay góor da ngay dégg ci ay góor am na ci koo xamante ne bi dama dem bañ ne Fatima Lo kooku de buy waxanteeg yow na nga xam bu baax lim lay wax xaawi sutura nit rek la man. day dem ba ci ay góor ñu naan la diw xaawi sutura nit rek la man lum la xamal weer la day wër rek ci kër jàmbur yi lum la xamal weer la mu nekk lu ñaaw en tant que jullit. kon nañ defaraat suñuy jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallahi jikko lañ ko taggee woon te dafa bokk ci jikko ju baax muy denc sutura moo tax yonent bi mu ne bu'istu li utammimal makaarimal axlaaq dama ñëw pour mottali jikko yu rafet yooyu daf ci bokk muy denc ay secret yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo taxoon ñu tuddee ko ay amin al amin lan moo taxoon ñu tuddee ko amin mooy lan mooy denc secret lan moo tax ko ñu tuddee ko amin mooy lépp lu ko waaye dénk jot ci lan moo tax ñu dénk ko ay amin mooy nekkoon koo xamante ne bii lépp lu ko waaye wax ci biiram kenn doot ko déggaat moom sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon ñuy denc ay secret jullit dem ba yéefari màkk sax seen alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ci doyoon ngir lan ngir wóor gi mu wóoroon kon jikko yi nañ koy roy ci moom. jullit du xawwi moroomu jullitam jullit du toroxal moroomu jullitam jullit du detteel moroomu jullitam da ngay dem ba benn instant da ngay tiit subhanallah nañuy suturaalante képp ku def njuumte ci yow woo ko nga ne ko yaa axi wala yaa uxti def nga njuumte sàngam wàññi ko delloosi ko mais dañ lay weer ba nit ñi dañ kooku da lay mujj obligé di la daw da ngay ñoo xam ne dañuy daw ba dañuy mujj di daw ñi nga xam ne tey ñoom lañ doon fréquenté démb ak démb ngir lan ngir def nañ ay njuumte waaye ñu leen di weer di xaawi seen sutura di leen tas ci internet bi fu ne ñu tas leen fa ba mujj ñooñu di leen daw tey kooku daw na la dem dugg ci naka sudul noonu te danga ciy am responsabilité bu rëy. mus naa toog benn borom xam-xam bu mag ci borom xam-xam yi ñu toog ñu ñaar di waxtaan ba yàgg mu jooy ma ne ko cheikh bi yaa ngi jooy de mu ne ma Fatima bu fekkee man damaa def dara man diw ma def dara ma ne ko naam. mu ne ma sama ay mbokki jullit war a mën a woo nasiixa ma delloosi ma waaye defuñu ko tey ñoo wàññeeku di yàq sama der di ma sosal te liñ may sosal dara amu ci te kilifa la mag la tey su ma xoon turam fii ñu bari xam nañ ko mu ne waaye di wër di yàq sama der di ma sosal en tant que kilifa gu toll ne man sosal ma loo xamante ne bii lii taqew ma ci laalu ma ci te pourtant muccu ma ci de munoon naa koo def ndax doomu aadama laa ndax gënul woon ñu wooma yedd ma ne ma sëñ diw lii ak lii wala oustaz lii ak lii de du noonu defeel nii waxuma laa nag li nga xam ne dara taqew ci mu ne tey ana suñu njullit ana tey taawun bi yàlla doon wax ana tey taawun bi borom subhanahu wa taala doon wax nañ ko defante ana innamal mu'minuna ixwa bi yàlla doon wax moo tax mbokk yi dafa am solo te tey loolu dafa bari ci suñu biir kon ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu suturaal ñu waaye mu dolli ñu sutura waaye nañuy suturaalante kon ñi ngi koy tënk fii lu ci jub lu ci rafet ci borom bi subhanahu wa taala la lu ci dëng nag ñu xam ne ñun ñii di doomu aadama ñun ñoo matul aqulu ma tasmaun subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayhi salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh